شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi lii mooy ñetteelu xaaj ci waxtaane njariñi sarxe. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-maa'u an-naara. sarax day fay bàkkaar ni ndox di faye sawar wi. maanaam sarxe dina tax sun borom subhaanahu wa ta'ala jéggal la sa bàkkaar te nim ko mane te gaawe ne ci moom sarax mi ngi mel ne ni am ndox mane faye sawara te gaawe ne ci. sallallahu alayhi wa sallam wax na bés sayyidatuna Aïcha radiyallahu ta'ala anha ne ko yaa Aïcha istatiri min annaari walaw bi shiqqi tamaratin. suturaalal sa bopp ci sawara donte ci daggitu tàndarma. maanaam fegul ci sawara donte ci sarxe ndaggus tàndarma. mbokk yi bu ëllëgee yowmal qiyaam ba ñépp jàkkaarloog sawara ñu gàcc ci siraat muy pont biñ ko war a traversé biñ war a jaar ngir jéggi ko moom sawara te faw nga jéggi ko. mënoo muusa ka maccet ba doo ci jaar te tàngoor sawara wa jéggi na dayo bërëxi tàkk la am na doole lool. mbugal ma fay xew tiis lool. sallallahu alayhi wa sallam ci loolu muy tegtal sayyidatuna Aïcha mbalaan mum mën a muure jëmmam ja ba jàll te du yëg benn tàngoor. tegtal loolu nag mooy jëf ju yomb jooju mu ko wax muy sarxe donte ndaggus tàndarma. kon loolu di buntu mucc ci sawara moom sarxe. loolu di wone ne sarax lu mu tuuti tuuti dina jariñ borom. bul ne lii ma yor de bariwut ku ma ko jox du ko jariñ dara. déedéet, joxel rekk. bu la ci yàlla di fay ëllëg danga ne yàlla daa baax rekk waaye mësuma koo defal lu toll nii. kon mbokk yi yàlla ubbil nañu bunti yërmaande yu baree bare. bu ñu yaafus kon ba bañ cee dugge ci benn. mbokk yi yawmal qiyaam lu la fay musal ca tiis ya fay xew lu mat def la. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bés pénc ba yàlla dina xëcc jant bi ba mu jege bopp yi. tàngoor wu mettee metti am fa. nit ñi di ñaq wu jéggi dayo. mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam di nga gis ku ñaqam di walangaan ba àgg ci 20 xasab ci dànd ko ba noppi àgg leen ci seeni nopp. am na ñoo xam ne seenu ñaq dina leen àgg ci seeni waq. ñenn ñi ci seeni yeel
ñenn ñi ci seeni wóom, ñenn ñi ci seen digg, ñenn ñi ci seen mbagg, ñenn ñi ci seen gémmiñ, ñenn ñi di lab sax ci seenu ñaq. loolu lépp nag day wone tàngoor wu tar wa am bés penc ba bu ñuy àtte jàmm ñi. bu booba nag bokk na ci sabab yi lay musal sarxe. sarax day sabab sag mucc àddina, waxoon nan ko ci waxtaan yi jiitu, waaye day sabab tamit sag mucc ci bàmmeel, di sabab sag mucc ci àllaaxira. ngeen gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam nee na inna sadaqata la tutfi'u an ahliha xarra alqubur wa innama yastadillu almuminu yowma alqiyamati fi dilli sadaqatihi. sarax day fay tàngooru bàmmeel, maanaam day seral bàmmeel. te bokk yi bàmmeel xat na, xóot na, tàng na. lu la fay may jàmm nag dara jaru ca xeet. sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xaddis boobi ba tey, bu yowmal qiyaame ba tàngoor wa sonal nit ña, jullit bi daan sarxe sarax yooyee day doon ker gu sedd mu toog ca bu du yëg dara ci tàngooru jant ba. xam naa daañu ñëwaat ci njariñi sarxe ndax kenn mënu koo jeexal. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.